sëriñ bi malaaka yëbu ko yonent yëbu ko jëflantewul ak waa suuf ñëpp ne ci yàlla soo waxee ñu ne la maandul yowmal xiyaama su yàlla ne nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nee sama sëriñ ne ne de ma romb fi yàlla ak yonent bi dem ci sama sëriñ looloo ma doy ñëpp ne ci yàlla soo waxee ñu ne la maandul sa yoon newu ci waaw yowmal xiyaama leneen lu dul ngërëmalug sama sëriñ ñoruma fa waaw ñoruma fa soo waxee ñu ne la ah sa waay maandu loolu sa yoon newu ci xamoo fi muy waxee kilifa la Sénégal yi di waaw sama sëriñ moo sàkk yàlla Sénégal gii lañ ko sàkkee yàlla ndekete moom maanaam ab mbindaafoon la dañ koo sàkk soo waxee ñu ne la maandul sa yoon neew ci waaw. bismillah barke borom Touba kon ñu ñëw tontu jaahil bii di Fat Jam nga xam ne jàngut ba pare mën a weddi te loolu moom mooy wahabis maanaam weddi loo xam ne nii doo indi dara lu ko dàq ndax moom ma ngi weddi suñu xalifa bu tedd bi ne sëriñ bi yónnent yëbbu ko malaaka yëbbu ko mais loolu lan moo ci garaaw loolu maanaam lu tax ngeen bëgg manipuler yónnent bi ci boppam moo ñu xamal ne moom daa rus Seydina Ousmane ndax malaaka yi dañ koo rus léegi koo rus est-ce que yem nga ko lan moo tax mënu leen a am dégg-dégg bu rafet lu tax ngeen di ñaaw njort ci jullit ñi ci seen façon waxin maa ngi ci saxiixu muslim xadis 6209 anna aïchata xaalat suñu yaay aïcha moo nettali ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muttaji'an fi baytihi kaashifan an faqidayhi aw saaqayhi suñu yaay aïcha nee na yónnent bi dafa soonu woon ci biir néegam moom suñu yaay aïcha daal di xaw a wuññi pooj bi muy feeñ wala yeel bi daal fasta'dana abu bakrin fa adina lahu wa huwa ala tilka al xaali sidna abu bakar daal di yëglu mu jox ko ndigal mu dugg si waaye ba tey ma ngi ci melokaan woowu changé wut maanaam pooj bi di feeñ wala yeel bi fa taxaddasa ñu waxtaan summa sta'dana omaru fa adina lahu wa huwa kadhalika sidna omar daal di yëglu mu jox ko ndigal mu dugg si waaye ba tey changé wut toogaayam fa taxaddasa ñuy waxtaan summa sta'dana osmaanu fa jalasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa sawwa thiyaabahu Seydina Ousmane daal di yëglu rek yónnent bi daal di toog maanaam defar toogaayam daal di defaraat ay yéreem yamale ko xaala Muhammad ibn Abi Harmala mi ci sanad bi nee na wala aqulu dhalika fi yawmin wahidin waxuma ne nag ne loolu ci benn bis la xewee fa daxala fa taxaddasa Seydina Ousmane daal di dugg waxtaan ak yónnent bi fa la maa xaraja ba mu génnee xaalat Aïchatu suñu yaay Aïcha ne yónnent bi daxala Abu Bakrin falam tasha lahu walam tubaalihi maanaam Seydina Aboubacar dugg si na yëgaloo ko sa yaram faale woo ko maanaam changé woo sa toogaay rek la ci jubloo wax su ma daxala Omaru falam tashaloo walam tubaalihi Seydina Omar dugg si ba tey changé woo sa toogaay su ma daxala Ousmane fa jalasta wa sawayta fiyaabaka Seydina Ousmane dugg si rek nga jekki toog daal di defaraat say yére yemale ko fa xaala ala astaxyi min rajulin tastaxyi minhu l malaykatu ndax dama du rus koo xam ne nii maanaam malaaka yi dañ koo rus loolu yónnent bi moo ko wax kon ça veut dire que yónnent bi ak malaaka yi yabuñ Seydina Ousmane lu tax mun leen a dégg-dégg bu rafet bii nga xam ne nit ku baax moo ko wax maanaam ngeen rafet njort ci jullit ñi beneen bi nga ne bu yowmal xiyaamee sëriñ bi nee na dama fi romb yàlla ak yónnent bi dem ci sama sëriñ mais loolu yónnent bi moo ñu xamal ne yowmal xiyaam gars yi dañ fiy romb yàlla ak yónnent bi dem ci maam Adama bu ñu fa jógee dem ci yónnent yàlla Nuux bu ñu fa jógee dem ci maam Ibrahima ba ni yónnent yi dajee lan moo tax ñu romb fi yàlla lan moo tax ñu romb fi Seydina Muhammad tàmbalee wuñ ci moom léegi ki nga xam ne dafa gëm ne moom sëriñam moom la ko yàlla booleel te wa nazaxna min kulli ummatin shahidan dégg nga fa xul naa haatu burhanakum wa alimu anna al xaq lillahi wa dal anu ma kaanu yaftaruuna kon ko yàlla nee na communauté bu nekk dama leen di génneel ku leen di témoigner ñun suñu sëriñ moo ñuy témoigner loolu lañ gëm léegi lan mooy weddi loolu maanaam indil luy weddi loolu maa ngi ci sahihu Buxaari xadis 4712 yonent bi nee na yujmahul naasul awwalina wal axirina fi saidin wahidin bu yomal xamee dañuy dajale nit ñu njëkk ñaak ñu mujj ñi ci benn pàkk buñ jaaxlee xam nga lu ñuy wax alaa tarawna maa xad balagakum alaa tanzuruna man yashfahu lakum ila rabbikum ndax dañ doon wuti koo xam ne ni dañuy ramm ci suñ boroom fa yaqulu ba'du naasi li ba'din ñenn ci nit ñi wax ñeneen ñi ne leen alaykum bi aadama nañ leen dem ci maam aadama fa yaatuuna aadama alayhi salaam fa yaquluuna lahu anta abul bashar xalaxaka llaahu bi yadihi yow yaay bàyyi mindeef yi yàlla yow la bind ci loxoom nangam bi ñu waxee ba pare mu gàntale ne leen izhabu ila nuuhin ñu dem ci yonent yàlla nuux gis nga fa yaatuna nuuhan fa yaquluuna yaa nuuhu innaka anta awalu rusuli ila ahlil ardi yow da yaay yonent bi yàlla njëkk a yónni ci waa suuf dégg nga moom it danaan nafsi léegi koo xam ne nii sëriñam a ko doy lan mooy weddi maanaam mu dem ci sëriñam lan lu tax ngeen soof daal maanaam kenn bëggu leen a tontu ndax du ngeen wax xam-xam beneen bi nga ne daa am ku ne sama sëriñ moo bind yàlla loolu nag sa sëriñ Ibnu Taymiya moo ko layal ci Majmuul Fatawa volume 10 page 350 boo ca demee nee na nit ki mën naa toll ci xaal ba ne man maa yàlla anal xaq
aw subhaani wala tudd naa sama sell au lieu nga ne subhaanallah dégg nga mooy wa min haulaay aydan man galaba alay zikrullahi wa tawxidu lahu wal mahabbatu xata gaaba bil mazkuri al mashhuri al mahbubi al maabud amma siwaahu dégg nga bi mu waxee loolu ba pare nag nee na nit ki day dem ci xaal boobu moo ko yóbbee mu ne ana al xaq gis nga fa yaqulu ahadum fi haadihi al xaali ana al xaqu man maay yàlla aw subhaani wala tudd naa sama sell aw maa fil jubbati ilallah sama biir mbub mi yàllaa ci ne te yow yaa ne sa mbub mi wala sax nga weddi ponk ci ngëm yàlla parce que gëm yowmal xiyaam ak lam làmboo daf cee bokk nga gëm safara te kii wa minhum bokk na ci ñooñu ba tey man koo xam ne nii galaba alay xaalu raja moo ko noot xam nga xaal yi yéen jàngoo leen ko xamu leen wa rahma xataa xaala ba nga wax ne absutu sajaadati xalaa jahannama danaa fa lal sama sijaara xam nga kon mooy safara amut ndax safara bu amee ku fa lal sa sijaara yaag sijaara gi lay boole taal kon weddi nga ponk ci yowmal xiyaam nee na nag ku wax lii ci xaal doo ci am bàkkaar kon ki wax ne sama sëriñ moo bind yàlla bu dee ci xaal la ko wax yàlla jéggal na ko léegi yow mi ci topp di ngawte bàkkaar bi yaa koy dese ndax yaa ngi koy jëw yaa ngi wax ci loo xam ne nii mënoo ci dara ndax ñemewoo dem ci moom laabiire ko nekk ci internet bi di ko jëw rek nga man nee na fa man xaala haza fi xaali zawali aqlihi bi xaysi yakoonu ka sakkaraani awil muulahi wa kaana sababu lazi awjaba dalika gayra manhiyin anhu sharhan fala isma alayhi doo ci am bàkkaar da ngay tàmbalee sa wewu tànk nga wax Ibnu Taymiya li mu wax ne nit ki mën naa dem ba ne maa yàlla nga xam ne da ngaa bokkaale gu rëy te yow même ci sa wax ji sax wax nga fi waxi kéefar ndax nee nga yàlla mi ci kaw asamaan si yow yàlla wutal nga ko fu mu ne yàllaa ne la mooñ ci kaw asamaan si loolu waxi yahud la du ngeen lijjanti seen problème yii seen pas-pas yu bon yii nga xam ne yéen da ngeen a war a tuub dugg ci lislaam nekk ay asha'ira nekk ay jullit dëgg ngeen ni mbubboo ay tur ay alxuraan ak sunna di weddi nit ñi te du ngeen ci teg xam-xam man yenn saa da ngeen may soof dama leen bëgg a tontu mais dama gisut xam-xam bu ngeen wax daal da ngeen di weddi nii rek man daanaka damay leeralal ñenn ñi rek xale yu ndaw yi ngeen xam ne da ngeen leen di jéem a manipuler mais yéen pour ñu tontu leen il faut ngeen wax xam-xam mais xam-xam moo amut ci yéen kan moo ñemee osé wax xam-xam ubbi téere yi comme ñun ni ñuy def nii ngir yàlla kon maa ngi koy daaneelee foofu waxal xam-xam wala nga noppi jërëjëfe borom Tuuba